jërë ngeen jëf waa axlu projet di ñoom Diomaye ak Sonko la ci seen projet ba l'Observateur mi ngi ñu wax ne bari na fuñ ci bokkee gis-gis ak waa FMI bil yéene kay bi waa FMI di Fonds monétaire international ci seen recommandation yu def jëme ci réewum Sénégal bari na fuñ ci méngoo ak orientation yu ñoom Diomaye ak Sonko yi ci journal bi jukki bokk na ci yaxanal moo di rationalisation yi ñu santaane ci exonération yi bokk na te ci lu ñu sant Sénégal mu gën a améliorer collecte yi muy def jëmale ko ci ay recette fiscale am Magay Gay ak Mor Gassama di kàngam yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu koom-koom xëy nañu di ci waxtaan ak waa l'Observateur dem ci sax bay wax na ñoom gëmuñu ne ak yokk dina am ci njëgu courant bi li ñu bari di ragal ak di njoxto ba ak yokk am jëm ci wàllu fiscalité yi journal bi di La Tribune moom neneen la gisee ci li waa FMI wax ci ëllëgu koom-koomu Sénégal journal bi nee nañu waa FMI nee nañ Sénégal doxul le Sénégal va mal li tax ba ñu wax ko nee nañu mooy inflation globale ak doxin wu yeex wi ci am ak it li ñu seetlu ñoom waa FMI ci lu jëm ci lu ñu naan dette de l'administration centrale le mandat nañu moom kay Diomaye ak Sonko am nañu lu ñu moxtal combat wala li laaj ak moxtal combat dëgg guddi yu ñu toll le mandat nee nañu mooy économie réew mi ndax li ci waa FMI gis dalul am xel ci jamono jooju journal quotidien mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk bor bu toll ci 8125 milliards bu réewum Sénégal war a tàmbalee fay déwén ak jàmm fa jàmm mu jeex bés bi le jour nee nañu mooy ci contrat bi dox diggante Azer ak waa AE Power EPC di ab société espagnole ARCOP di autorité de régulation de la commande publique yéenekaay bi nee nañu dugg nañu ci ngir régler coow li AE Power Sénégal gi ñoo xañ marché bi jox koy espagnol ñoo dem saisir ARCOP ba tax waa ARCOP ne waa Azer nañu ko yóot protocole de renégociation bi waral coow leeg mbambuli Jean-Michel Sène directeur général bu Azer mi def fi Tribune nee nañu ci ay tànkam la ARCOP nekk la Sénégal ne ko moo taxit moom jiital Azer li autorité de régulation de la commande publique jox na ko demande d'explication journal Source A mi xëye moom it coow li ci xëtamu njëkk li mu ci gis mooy AE Power Sénégal am nañu seen ndam lu njëkk ci kaw Azer fa mu ko teg ba bind ko moom journal Source A joxe na ci ay leeral yu bari ci xëtamu njëkk ci xët mu njëkk l'Observateur ay xibaar yu jëm ci ni ñu dundee guddi gàmmu ci dëkk diine yu bari yi ci réew mi mu di ca Tiwaawoon di ca Medina Baye di ca Touba Yoff ak ca Ceneba ci cérémonie officielle bu gàmmu Medina Baye bi ministre intérieur Jean-Baptiste Tine ma fa teewaloon gouvernement bi yéenekaay bi nañu sàkku na ci xalifa bi mu wax ak ndaw yi réew mi ngir ñu teg fi suuf mbëkk mi mu di immigration clandestine l'Observateur mi ngi ñuy waxit ne xalifa général bu Ceneba di Serigne Assane Seck moom it àdduna ci kàddu yu mu yëkkati ci guddi gàmmu gi kilifa diine geneen gu ci wax yéenekaay bi nee nañu mooy Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général di Tidiane sàkku na ci état bi ñu wut saafara ci xew di mu di immigration clandestine wutit saafara ci délinquance gi ñu gis ci réew mi Vox Populi di ñu ko dëggalal ci xëtamu njëkk li mu bind mooy jikko yeeg ni ñu tàmbalee yàqu jamono ji ci réew mi ak ni ñuy lawe Serigne Babacar Sy Mansour mi ngi sàkku ñu sàkk ci pexe ndax gis na ne bu ñu ko seetaani du jëme Sénégal fu baax kilifa diine geneen gu yéenekaay yi xëy ay kàddu yu mu yëkkati ci gàmmu ren gi mooy Serigne Moustapha Sy responsable moral daayira Moustarchidine wal Moustarchidaat lise ko nañu ay kàddu moom Serigne Moustapha ci Ousmane Sonko ci la ko jëme Serigne Moustapha nee na Ousmane Sonko na xam ne man duma ku ñuy santage ku ñu santageatul doo ñu santage mu ne gis na ne bi ñu jotee pouvoir bi ba tey dafa mel ne dañu ñuy gànnaawal di ñu esnobé te loolee warul ndax moom Ousmane Sonko bu dundee ba tey ginnaaw yàlla taxawaayam la moom Serigne Moustapha waaye nag mi ngi koy xaar ci élection législative yi ñu jëm lu jëm ci yooyu la élection législative Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne juróom-ñaari sage ca conseil constitutionnel tëral nañu ni ñu ko war a doxale mu di les règles du jeu nee nañu élection yi parrainage du ci am caution bi dañu koy bàyyi ci fukki millions ak juróom yi mu ne woon Dakar Times nañu ak lu ci mën di am ñi ci pouvoir bi nañu waajal seen bopp te xam ne yëf yi du yombe noone yéenekaay bi nañu am na lu mat juróom fukki parti politique ak ñaar yu fas yéene boole seen doole tuddee seen bopp ATEL mu di alliance de la transparence des élections élection législative yi ak ni mu nar a demee ci réew mi journal L'Info gis na ne bu sottee pouvoir bi la nar a avantage nar nañu ci gis ay liste yu bari ndax parrainage amul boole ceekit délai bi mu di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre gi ñu jàpp élection yi délai bi gàtt na gàtt goo xam ne waajal ko du yomb ci ñi fara ci opposition bi ndax ku ne xam ne ne suubu ci élection dafay laaj nga waajal ko ak sa teeyu bakkan yu bari yi rot ci réew mi ci accident dellu si ne ci yéene kay ñu xëyandal bokk ci journal Source A mi xëy di ñu wax ne ci diirub ñaari fan maanaam 48 heures fukki doomi aadama faat nañu ci réew mi ci accident ci diggante Mbàkke Taïf Ndangalma ak Matam Le Public yéene kay nañu fukki doomi aadama ak benn ñoo faatu ci réew mi ci 48 heures ci diggante Fuuta Ndakaaru Bawal ak Casamance ñii ci accident la ñu ñàkkee seen bakkan ñi ci des ci agression ñeneen ñi ci ay xeexoo ba tax Le Public gis ne réew mi li fiy tuuru ci deret jamono ji jéggi na dayo deret L'Observateur nee nañu noonee la manqué ci centre national transfusion sanguine yéenekaay bi jot li ñu woote bu bàyyi ko ci professeur Saliou Diop mu jiite centre national transfusion sanguine muy sàkku ci askan wi ku ko mën nga dem may deret ndax mi nga xam ne ci yéenekaay bi ne li ñu desee ci deret mënut a tenir lu weesu ñetti fan